أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. ñu ngi leen di siyaara bu baax ci bis bu màgg bi muy yawmal jumaa al mubaarak waaye di leen dénk bu baax ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy ngeen gi jotlikaay bi nga xam ne mooy àggale jaam bi ci boroomam waaye mooy li koy jëriñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëg yawmal xiyaama te mu tey jii dafa jëm ci solo su waxtu ndax waxtu dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndax arab yi dañuy wax naan mooy dund doomu aadama kon lu am solo la loo xam ne jullit bu ne war naa xam loolu bu baax te koy bàyyi xel bu baax di ko jëfandikoo ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala sant ndax léeg-léeg ñuy jàmbat ci ñàkk mën a jàng alquran léeg-léeg kenn ngay waxtaan kenn mu ne fan yi daal daanaka mën maa jàng alquran ak yu ni mel fekk ne ma ngi sànq waxtoom ci réseau yi ak yeneen yoo xam ne amul benn njariñ lu ci jëloon benn waxtu rek mën na cee jàng ci bis bi fukki isib wala juróomi isib jàng ci xasida yu baree bari waaye ma ngi ci réseau yi rek bu jógee ci TikTok yi ma ngi ci YouTube yi ma ngi ci Facebook yi ma ngi ci WhatsApp yi di ci def temps bu baree bari yoo xam ne xamul ne dundam ma ngi wéy waaye moom du ko xam bis bi mën naa dem ba jeex boo ne ko loo def ci bis bi tey lu la mën a wax dara lu leer ba noppi di jàmbat mun maa jàng alxuraan mun maa def dara leneen lu baax mun maa nangam fekk ne waxtoom da koy jëmale ci loo xam ne rek amul solo kon mbokk yi nañu xam loolu bu baax ñu jël suñu waxtu wi di ko màng ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla mooy li ñu jariñ fii moo ñu jariñ ëllëg ndax waxtu dafa nekk loo xam ne moom ñëpp ci yemoo moom muy góor ak jigéen mag ak ndaw ki woomal ak ki ñàkk a woomal maam waxtu moom ba yàlla bindee ak adduna ba léegi ni mu toll la toll rek xanaa kay jullit bi xam solo si waxtu mën ci réaliser lu bari lu barkeel lu am solo waaye ak yaa fusam nekk ak ñàkk xamam nag mu sànq ko ci loo xam ne du am benn njariñ ndax waxtu mooy xéewal gi gën a mag di suñu borom subhanahu wa taala xéewal ak jullit ñi ci dund àdduna gi kon lu ñu war a yittewoo la nag ndax lu yàlla digle la dañ ko war a soxla lool ci lu am njëriñ ndax amaana la muy lu suñu borom di laaj ëllëg te nit ñëpp la koy laaj nag kon suñu waxtu yi nañ koy jeexal ci jaamu yàlla yi ak ci liggéey ngir sàmm sa ngor waaye bañ a nekk ci réseau yi ak télévision yi ak yi nga xam ne rek day yóbbu sa temps bi te du la jariñ dara ci àdduna gi du la jariñ ëllëg yawmal xiyaama te diine lislaam di boppam day tere jullit bi di jeexal waxtoom ci lu yàlla gërëmut mu ko ci jeexal ndax képp koo xam ne am na àdduna jaar mooy liggéey na liggéey yu mag ci àdduna gi yu ñu coow ci waxtu yu ñuy dund rek la doon dund moom xam naa kay daa xamoon solo si rek xam barkeel gi mu barkeel ci boo ko organisé say waxtu mën nga cee def lu baree bari waaw loolu imam Xasaali wax nee na waxtu dafa barkeel ci ki ko organisé waxtu wi ne ngay sàkkal bis bi da ngay def ci bis bi waxtu wi ne la nga ci war a def bu jotee nga def loolee nga am bis bi moom da nga mën a wax ne def naa nangam ak nangam ci bis bi mboolem góor yàlla yëpp yi ñuy coow ci àdduna koo ci jël rek misaal bu baree bari mën koo ci jël koo ci jël rek liggéey na liggéey yu màgg a màgg yoo xam ne da ngay jàpp ne sax dundam gi xëyu ci woon mënu ko def ci dundam fekk aw fanam guddut waaye xam nga xamoon waxtu ak solo si rek moo tax mu liggéey ci liggéey yu màgg yooyu boo jëlee suñu sëriñ bi Cheikh Ahmadul Khadim xam ngeen kenn ku ne xam ne li mu dund ak ñàkk gi mu ñàkkoon jot loxooy tubaab bi mu nekkoon bi mu ñëwee iqaama jabriya bi amul benn jot waaye da ngay gis li mu taalif ci téere xam-xam waaye li mu taalif ci ay xasida ak yeneen ak mboolem ñi nekkoon ci ginnaaw kenn ku ne la war ca moom mu def ko ca moom nga xam ne da ngay xam ne daa xamoon solo waxtu rek ci lay yaroon ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom moo tax ñu yaroon ñëpp ay góor yàlla la ñoo xam ne ay dañuy liggéey rek di nekk ay biddiw yoo xam ne fu nekk dañ fay leeral rek di yaatal diina ci ak di yar nit ñi lii leen teg ci yoonu siraat mustaqim
te ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne daan ne ñaare ngi yoo xam ne ñu baree bari xamuñ solo si muy ak wér ak jot. ñii léeg-léeg dañu am jot toog ci garam place wala toog ci jotaay yoo xam ne mën nañ faa def temps bu baree bari waaye duñ ci jariñu dara ci seen dund adduna duñ ci jariñ ëllëg. nee na ñaar yu daal ñu baree bari xamuñ solo si xamuñ valeur bi mu am ak dëggi soloom xamuñ ko xam ne dañu jël seen waxtu daal di ko sànq rek mel ne matt nga jël matt di ko taal di ko jafar rek muy jeex di dem rek. ndax xam ngeen ne minute bu génn rek bu jàll rek doomu aadama moom mu ngi jege deeyam mu ngi jege te dañ koy xisaab ndax waxtu woo romb rek moom dem na du ñëwaat mukk ndax yonente bi nee na woon sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na jàngalekat boo xam ne na ngeen bàyyi xel li mu leen di jàngal muy dund àdduna gi ndax dañu wax ne dund moom bis àdduna bis bindu bu bees la ki nga xam ne day am xel di xalaat di setantal toujours day am xew-xew yoo xam ne da ci jëlee ay leçon mu koy jariñ waaye du bàyyi ni ko noonu rek di dund di wéy ndax mu daan ne woon aji gëm nag day nekk ci diggante ñaar ragal muy dund guy wéy xamul lu ko ci yàlla nam ak dig boo xam ne buy saxla te xamul lu ca yàlla lay atteel rek mu ne doomu aadama bi daa war a jël dund addunaam waajale ci dund ëllëgam yow xam ndax xam ngeen ne xéewal bi ñu xéewaloo ci ëllëg rek ci dund àdduna gi lañ koy fàggoo te ëllëg moom dañuy wax ne lu baax moom dara du doy loo am ci lu baax rek boo liggéey dañ koy xeeb te lépp nag fii lañ koy fàggoo kon nañu góorgóorlu ci topp ndigal yàlla yi bàyyi tere yi góorgóorlu ci baax ci jaamu yàlla yi. mu daal ne ginnaaw ci suñ borom yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk ci ginnaaw dund gi benn nit ki dem aljana wala mu dem sawara rek kon mbokk yi xam ngeen ne dañoo génn am amaana jeexal nañ ko ci aw yiw akub sufaan kon ñu ñaan yàlla rek bu fekkee ne def nañ ci benn sufaan ci at mi ñu génn yàlla nañ ko yàlla suñu borom jéggal bu dee aw yiw def nañ ko ci yàlla na ko yàlla nangu te fulul ñu ko waaye at mi nga xam ne moo wuutu mais ñu génn nag yàlla na gën foofu mi nga xam ne moom lañ génn léppam yàlla na nekk aw yiw at mi nga xam ne moom lañ dund moom la ñu nekk nii. waaye itam am xel ci nit ñi day nekk koo xam ne moom dundam yëpp wala waxtu yëpp saa yu ne bis bi day nafaraat dund bi ay waxam ay jëfam di ko nafaraat bu baax a baax rek lépp loo xam ne lu baax la mu sax te ñaan yàlla dolli ko ci loolee waaye lépp loo xam ne ab safaan la tamit mu dañ ca daset wicc te ñaan yàlla suñu borom jéggal ko mu tukk bu sell boo xam ne bu dëggu la ñaan yàlla suñu borom jéggal ko. waaye ñi am xel ci nit ñi tam ñooy ñi nga xam ne dañuy am kóolute bu baax xam ne dund gi kat moo gën a riis lépp lu am ci àdduna ci mooy seen capitalu alal ndax minute yi wéy ak waxtu yi ak bis yi du dellu siwaat mukk moom te lu ci waay jëf moom mu ndaw mu bare résultat ba moom moo ko yanu moom moo yanu résultat ba ëllëg yomal xiyaam bu ëllëgee téere jëfam yàlla dana ko wane ko jàng ko te faaw mu jàng ko nag kon nañ fexe ba góorgóorlu téere bopp lépp nekk aw yiw te yàlla dina wàcc balaas yi peese jëf yëpp du bàyyi dara nag balaas bi moom lu jëf tuuti ba toll na aw fepp sax du ko bàyyi faaw mu andi ko waaye tam te am xel ci nit ñi mooy ki nga xam ne day xam ne waxtu moo gën wurus yi nga xam ne moom la ñu xëccoo ay di ci ëppalante waxtu mooy li nga xam ne moo ko gën ndax wurus moom boo ko amoon ñàkk ko boo delloo góorgóorlu liggéey rek mën ngaa amaat lu ëpp la nga amoon ci wurus waaye waxtu bi nga xam ne nag moom da nga koo ñàkk waxtu moom doo ko mën a indiwaat rawatina boo ko sànkee nag ci ak mooy yàlla moom yàlla nañ ci yàlla musal kon te doo ko mën a indiwaat mukk waaye wurus bi moom mën ngaa am lu ëpp loole ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ëllëgee yawmal xiyaam jaam bi du ab jéego lu dul yàlla daf koy laaj ñeent nekk sa dund gi ci lan nga ko rappal waaye sa ndaw gi ci lan nga ko rappal sa dund gi ci loo ko jeexal sa alal ji ci fan nga ko fàggoo ak fan nga ko financé kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax ndaw mi nga xam ne daa toll ci jàng na góorgóorlu ci am njàngam bu jàng alxuraan na ci góorgóorlu bu ca noppee na jéem a xam diineem bu xamee diineem nag na jéem a liggéey ngir sàmm ngoram dañu nekk ci ay caaxaan ak ci loo xam ne du ko amal benn njariñ kon na nekk ci loolee jéem a xam diineem moom mënta ñàkk waaye alal ja dina fexe ba mu nekk luy lew ndax
alal ji lew day yombal nit ci yaamu yàlla, day tax nit ki bu dundee lu lew bu ñaan yàlla daf koy nangu te day sawar lool ci jaamu yàlla ak ci lu baax. waaye buy dundee loo xam ne nag léwul moom ay mooy yàlla wala nangam da cay gën a jëm. kon yàlla na ci yàlla musal. waaye tamit ci am xel ci nit ñi day nekk koo xam ne day soxlaal bépp waxtoom ci loo xam ne lu am njariñ la, waaye lu koy jariñ la ci ay waxam ak ay jëfam. waaye day nekk koo xam ne daal moom lu baax rek lay def, di nekk ci kaw suuf di liggéey, di tabax, di dajale, di defar lépp, di boole nit ñi di leen benn la. waaye du nekk koo xam ne day nekk ci kaw suuf di yàq ak di féewalee, du nekk ku yàq ak di féewalee, ndax day nekk koo xam ne rek ci jaamu yàlla rek lay ne, waaye du nekk am mooy kat moom ci jaamu yàlla lay ne ak topp ndigalam bàyyi tereem. ndax xaakim ba daa waxoon daal ne fajaru bis bu ne lisaanu xaal bis bi day wax doomu aadama daan ne ko yow doomu aadama bi man bis bu bees laa ci yow, boo liggéey sa jëf moo lay seere ci yow ma xiyaam, na nga fexe ba màng ma aw yiw ma yóbbaale ko, ndax bu ma demee kat du ma dellusiwaat mukk lu dul yow ma xiyaama. kon bis yi nañu xam ne du dellusiwaat de, dañ koy def rek ngir dund gi si naan tey la nangam, waaye bis bu dem rek dem na moom yow ma xiyaam rek lay dellusiwaat. kon nañ ci góorgóorlu te ba xam loolu bu baax a baax. te beneen xakim waxaat daal ne ki nga xam ne dafa jeexal bisam ci lu dul àq ju muy fay wala farata ju muy joxe wala tedd nga joxoon moom la am, moom lay sàkk, wala mu sos lu baax, wala mu ci sàkk xam-xam, nga xam ne bis boobu kat gàllankoor na bisam boobu te tooñ na bisam boobu. waaye ci sàggan ci nit ñi nag mooy ki nga xam ne moom day sotoxlu rek wala day nuuru rek ci ak mbon, ci ay fo ak lu amul njariñ, ay caaxaan, di gàttañ lu ci li nga xam ne moom la ko yàlla sant. te du rëccu nag lu dul lu rëccu weesu rek, xelam du del siwaat lu dul fekk mu weesu. te diine lislaam dafa jox waxtu xàqam ba mat sëkk ci ak nattale, waaye ci ak xër, di ko xër ci soxlaal bépp genn ko rek ci loo xam ne lu koy jariñ lay doon, loo xam ne lu koy jariñ la, lu am njariñ la. ndax suñu sëriñ bi ma nga wax ci masaari sax naan ñi nga xam ne ñoo faat li ñu gën a bëgg foofu mooy dellu siwaat doonte benn waxtu néew la sax ñu def aw yiw lu baax lu leen jariñ, moom la ñu gën a bëgg mooy ñu faatu. kon yow mi dund na nga góorgóorlu baax, xam ne occasion la boo xam ne mën nga cee farlu góorgóorlu bu baax ba liggéey nga am ak taxe. ndax xakim dañu wax naan waxtu ma ngi mel na jeesi rek, boo ci góorgóorlu def lu baax moom da lay romb rek wala sax mu lor la far. waaye itam dafa ba bokk ci xalam mandarga yi ñu xalamee ki nga xam ne moo gëm, yi ñu xam ki nga xam ne mandarga yi gëm yàlla ak ku xam ne xel mu mucc la amee, mooy day nekk jullit boo xam ne day sàmm dëgg-dëgg yi waxtu, te day dox ci ak mbaax rek ci biir waxtu yi, day dox ci mbaax rek. ndax suñu borom moo dëggal loolu wax ci aaya ba daal ne wuuteeg guddi yi ak bëccëg yi ak suñu borom bind yi gi mu bind asamaan ak suuf, loolu lépp daa bëgg ay kimtaan la yoo xam ne daa bëgg rek ñu ci ragal yàlla, ñu ci dolli ko ak ragal. waaye itam bokk na ci mandarga yi ku sàggan nag moom day nuurul ak koo xam ne seytaane daf koo not ak di jafe-jafe xelam. day nekk koo xam ne nag moom day woyofal lool warteef yi nga xam ne yàlla da ko farataal ci moom, da koy woyofal lool, du ci sawar yàlla farataal ci moom wala ci jëmmam ak ci jëmmi ñeneen ñi moom doomu aadama yi. te nekk koo xam ne moom du ci sawar. ñooñu nga xam ne dañu bëgg rek dund gi di wéy, duñ bëgg a tas ak yàlla mukk, te loolu faaw faatu nag ñëw, te boo liggéey nag yow ma xiyaam moom seen saxwaay rek mooy sawara, ndax loolu lañ fàggoon ci àdduna bi. waaye diine lislaam day gindi nit ñi di leen teg ci aw yoon, di leen jëmale ci loo xam ne moo leen di jariñ, ñuy soxlaal seen waxtu ci aw yiw, ci lu dul aw ay ci topp yàlla, ci lu dul ak mooy yàlla, ak ci luy jariñ, loo xam ne luy jariñe la, ci lu dul ay lor wala loo xam ne day àllage. waaye diine lislaam day gindi nit ñi di leen jëmale ci ñuy dëddu loo xam ne amul njariñ, loo xam ne amul njariñ, lu mel ne ay fo ak yoo xam ne rek ngërëm yàlla moom nekku ci. ba yàlla sax suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñooy dëddu ay caaxaan ak yu amul njariñ, daf leen tagg yu màgg ci alxuraan. waaye itam bokk na ci ay jumtukaay yi nga xam ne mooy dimbale nit ñi ban mën a soxlaal seen waxtu
mooy ñu sax rek ci wax yu baax, wax yu tey yu jëriñ, di jëf-jëf yu baax donte lu néew la sax. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen yee yanu li ngeen attan ci jëf yi. mooy jëf moom na nga ci jël loo xam ne da nga ko mën a saxal, waaye bul jëf loo xam ne boo defee tey day daggatoo, boo defee tey ëllëg doo ko mën a def. maanaam na ngay jël tànn ci jëf yi daal loo xam ne xeeti nawaafil yi da nga ko mën a wéyale te mu sax. moo ëpp njariñ waaye itam ñuy fonk lool fexe ba organiser waxtu yi yu mel ne di teel a yeewu. ndax boo teel a yeewu rek bis bi dañ ci mën a def lu bëree bëri, dangay mën a def lu bëree bëri bi. waaye boo bàyyi ba mu naaj wala boo bàyyi yu bëri da lay raw te doo ko mën a dabaatal, wala boo dabaatal yeneen ñi daf lay raw. da ngay njëlu teel a yeewu surtout kuy jàng wala kuy liggéey. loolu moom mooy gën ci moom teel a yeewu. ndax yonent bi ñaanaloon na xeetam bu kenn ñi nga xam ne ñooy teel a yeewu, ñaanaloon na leen. kon daal ci gàttal nañu xam ne dund gi moom dund gu gàtt la. moom jaam yàlla rek moo fi xaj ak liggéey. ndax liggéey jaam yàlla la, kon jaam yàlla rek moo fi xaj. ndax yonent bi nee noonu kii sàkku alal di ko sàkkoo fan ko yoonalee kooku day jihaad. kon liggéey ci jaam yàlla la bokk. kon daal jaam yàlla mu xaj ci dund gi, leneen xaju ci moom. dañu fexe bay bañ a sànq waxtu yi rek ci lu amul njariñ. ndax suñuy dafa ëpp waxtu yi léegi, dafa ëpp suñuy waxtu. kon jullit bi amul lu mu war a sànq ci waxtoom, topp ci lu amul njariñ rek, télévision yeeg yeneen ak yeneen. day jël sa waxtu rek waaye doo ci mën a jariñoo dara. kon daal war nañu ñëpp ñu sax ci lu baax, jëf yu baax yi ak wax yu baax yi. ndax moytu réseau yi li ma ko waxee woon léegi. ndax réseau yi ku ko topp day yàq. mën naa fekk mag moo xam ne sax mun defar la ba nga xam ne mën ngaa jàpp ne yàq wees na ci moom, waaye réseau yi daf koy yàq, da yàq mag moom. kon rawatina xale boo xam ne nag defaraguñ ko, jaaragul fenn. kon kooku ñëpp ko war a moytu moom, baaxut ci kenn, mag ak ndaw ci yem nag. amul njariñ, wala am na njariñ sax, waaye ñu bari njariñ moo gën a néew. maanaam lañ ci loroo moo ëpp. mën naa jàppale yu bari ba ci jullit ñi ci kaw xam mën nga cee jariñoo di ci jàngale wala nga ciy def leneen mu lay yobbal sa liggéey. waaye nuuru ci YouTube yi ak ci Facebook yeeg WhatsApp yeeg yooyu ak télévision yooyu moo amul njariñ. di seetaan rek boo jógee dem ca ba ca des amul benn njariñ. nañ ko néewal bu baax a baax. di ñaan yàlla suñu borom mu dimbale ñu bu baax, defal ñu tawfeex ba suñu waxtu yëpp ñu jeexal ko ci lam gërëm. lépp loo xam ne ay jafe ay njuumte na nag mu jéggal ko ñun ñëpp. aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum.